jafe tënk askanu Sénégal ci njëgu dundu gi nguur gi mu ngi ci doon waxtaan ngir jël matuwaay ya ca gën a war ngir wàññeeku mun a am ci njëg yi yéen cabinet ndaje maak la ca tukkee fukki poñ ak juróom yoo xamante ne jël nañ ko ca ci ay dogal Malick Gakou njiital grand parti nërmel na ko ci jamono ji gis ne plan yi njiit réew Macky Sall di nas ngir indi saafara ci jafe-jafe askan wi dara du ca mun a sotti ndax dëgg lalu ko bokk na ci tamit njëgu dundu gi bu waxee askan wi ne dina ko wàññi loolee munta nekk ci jamono ji bokk na ci wàllu industrialisation fii ci Sénégal defee tumuranke lool privé national baa ngi joytu saay su ne Malick Gakou ne faw nguur gi jublu ci su ko defee mun a indi yokkute ci mim réew yéene kabi di le vrai journal mu ngi ñu dégtal njiitu réew Macky Sall lu aju ci wàññi njëgu dundu gi njiitu réew Macky Sall ne faw ñu dooleel souveraineté alimentaire bay dunde gi faw ñu mun ko ñongal fii ci mim réew waxtaane na ko démb mu ngi ci le vrai journal Le Soleil ca la xuus matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir fexe ba bay dunde gi mun fee sax dak sas na sax gouvernement bi fi lekk décembre 2022 di jeex ñu fexe ba jublu ca Aly Ngouille Ndiaye sax la ne na ci béy waaram fexe daal ba mbéyum ceeb geek leneen ak leneen mun fee gën a am doole ci mim réew yéene kaabi di l'évidence xëy duñu ko yëggee bokk na ci mel na ni sax ku teg pression jëru ngi ñu denk wàllu mbéy mi moom Aly Ngouille Ndiaye njiitu réew Macky Sall mayetu ko muy nelaw béy yandoor na jublu ci wàllub béy dunde yéene kaabi di Vox Populi ne leneen lu tukkee ci ndajeb conseil des ministres gi démb bokk na ci njiitu réew Macky Sall limogé na jëlee na Abdoulaye Bibi Baldé ca poste gamu newoon yéene kaabi jox kaddu góor gi Yacine Boy doon secrétaire général kuréelu syndicat gi boot liggéeykatu waa poste xamle ne Bibi Baldé ci boppam moo tekki ndombol tànk boppam ndax bindoon na bataaxal gu mu jox njiitu réew mi Macky Sall ngir démissionné ca poste kako fa wutu bees di Mouhamed Diaité inspecteur des impôts Ibrahima Sarr bu SNTP poste ne am na sas wu rëy moom njiital poste bu bees bi di Mouhamed Diaité du tere ñu tegaat ci suuf seen ñaxtu dañ ko won bokk na ci bëgg nañu ñu càmbaraat gëstu ak i tamit xool yorinu poste na muy demee loolee sas nañ ko njiital poste bu bees bi Vox Populi moo ñu ko yëggee alerte quotidienne ay tànneef am na promotion am na njiitu réew Macky Sall gësëm na armée bi yéene cabinet am na koo xamante ne double promotion la am moom mi doonoon commandant zone militaire 5 bu Ziguinchor doonoon colonel Souleymane Kandé yéene cabinet général de brigade tey jii doon na chef d'état-major bu armée de terre yéene cabinet lu ko may gogule raaya ak ndombol tànk bokk na ci liggéey gu yaatu ga mu def ci ay base rebelle foofe ca Casamance waaye nag yéene cabinet général de division Mbaye Cissé ancien DG moom fal nañ ko bees mu doon chef d'état-major particulier bu njiitu réew mi Macky Sall moo fa wutu général de division aérienne Joseph Mamadou Diop alerte quotidien moo ñu ko yëggee turbine ne njiitu réew Macky Sall xëy na day waajal combat armée gi ak nam ko càmbarate ay lieutenant politique mu jox leen ay ndombol tànk ay décret yu bari yoo xamante ne jot na ko fa signé bokk na ci décret ba sax jëlee Souleymane Ndéné Ndiaye doonatul PCA bu Air Sénégal SA Bibi Baldé doonatul njiital poste ñàkk na fa postam Mouhamed Diaité moo ko fa wutu yéene kaabi di turbine xëy duñu ko leeralal yéene kaabi di journal Le Réveil xëy duñu gëstul njiitu réew mi Macky Sall bokk na ci tamit la nga xamante ne moom lay nas ci jamono ji yokku na généraux yi seen à la traite ana lum ci jublu moom njiitu réew mi Macky Sall ba ci aide de camp bii di Maïssa Sélé Ndiaye dina dem ba weeru avril 2024 yéene kaabi di le journal Le Réveil xëy duñu ko gëstul direct news ne mer na lool ci jamono ji Mahmoud Saleh kontaanul benn yoon ci njiitu réew mi Macky Sall Mahmoud Saleh mi ñu soril pale ba bokk na ci sax ñu war ko déglu ci mbirum passeport diplomatique yéen cabinet doon lu merel lool doon lu jur mer bu yaatu ci Mahmoud Saleh ñañu fal bees ci gouvernement bu Amadou Ba ku demee ni Aly Ngouille Ndiaye ak Omar Youm ak ñeneen ba ci Mame Mbaye Niang mu ngi ci direct news yéen cabinet critique ne pënd mi wureegul ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci wàllu Sweet Beauté avocat Ousmane Sonko maître Khoureyssi Ba wax na ci rajo xam le ne Ousmane Sonko kenn mësu ko wóolu ngir déglu ko ci lu xóot ci bile dossier du ci alxamisu tey jii critique moo ñu ko yëggee yéen kabi du l'observateur xëy du ñu yëggee jafe-jafe ñi yëngu ci wàllu pétrole Sénégal am nañu jafe-jafe gannaaw bor bi leen nguur gi yoreel te mu toll ci 200 milliards yu toftal juróom-ñaar fukk ak juróom
yéen kaabi di bés bi le jour amal ay bés yu bëree bëri foofee ca mbëbës ba ne ca Malika fa ñuy tuur mbalit ma lim bu takku ci ay xale ñoo fay yeewoo yéen kaabi ne Ibrahima juróom-ñaari at la am daanaka dundam lépp mu ngi ko jagleel mbëbës ba ne ca Malika yéen kaabi de du moom dong am na fa lu ëpp ñaari téeméeri xale yoo xamante ne guddeeg bëccëg ña nga ca mbir mbalit moomule xamuñu lenn lu dul mbalit ma yéen kaabi di bés bi le jour moo ñu ko yeggee defatina mëninam ci bëccëgu démb Sadio Mané dugalati na but yéene cabinet doon lu ko may tey lu toll ci ñaari téeméeri but yoo xamante ne dugal na ko ci club moom Gaynde Ndiaye Sadio Mané mi waajal Qatar 2022 yéene cabinet di Libération xëy duñu dégtal